quantité léegi mu ëpp ndax am ñoo xam ne xëy na bëgg nañ ci dugg nañ ci mais problème micro moo leen sonal micro diw loolu da ngay jàng fii nii am na ci jàngkat yoo xam ne boo leen fëggoon xaaju guddi kenn suñ ma sàmm bu wér duñ la ko wax. ay ca murit salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu bokki jullit yi bokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di am mbégte dellu siwaat ci jataay bi ñu tuddee jataayu xasida ñu ciy ànd ak ay jàngkati xasida yoo xam ni ñu xam lañ ci wàllum njàng mi ci seq ak ñoom ay waxtaan yu jëm ci njàng mi ak sew-sew yi nga xam ni nekk na ci biiram ak it xam-xam yi nga xam ni nekk na ci njàng mi waaye itam technique yi nga xam ne am na ci biir njàng mi loolu lépp ñu koy ànd ak ay jàngkat yoo xam ni ñu xam njàng mi lañu moo tax tey jii ñu dalal fi Serigne Fallou Ba xasida nekk ci kuréelu Majmahun Nurayni muy jàmbaar lool ci wàllu njàng mi Serigne Fallou ñu ngi lay nuyu di la ziyaara di am mbégte ci sa wuy si ci jataay bi ñu bàyyi la nga nuyoo ak ñu seetaan ñëpp. bismillah barki borom Tuubaa wajjahtu wajhiya za qurbin min allahi bijaayi ahmada za sawxin ila allahi wajjahtu wajhiya za qurbin min allahi bijaayi ahmada za sawxin ila allahi allahu akbaru mimma kuntu afalu walastu axsa wala arju siwa allahi zikri wa sukri wa ridwani wa mahmadati bil qalbi wal jismi wal aqlami lillahi kulli loo jalla fi sirrin wa fi alanin walastu as'alu xayrana fi llahi rabbani nafi'ul wahhab waskuru ma dumtu hayyan bi qawlil hamdulillahi barki borom Tuubaa kon xanaa di dellu nuyu suñu maam Cerno rek di ñaan Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool te wér ba naal yim naalal ku tedd gi mu àggale ko xam naa di jublu ci liggéey rek di ñaan lépp luñ ci wax rek ñu daje ci ngërëma Sëriñ Tuubaa barki borom Tuubaa. jërëjëf Serigne Fallou daaj bii nga jàng ku ko jàng. waaw daaj bi Abdou Khadir Jeylaani Gassam moo ko jàng. waaw ci xasida ko jël Abdou Khadir Gassam moo ko jàng. kon njàng mi. yow da ngay jàng da ngay roy ci jàngkat yi jiitu. wala da nga am léeg-léeg sa daaji bopp yoo xam ne yow sa bopp yaa ko sa dégginu bopp yaa ko tëggal sa bopp. waaw bu dee ci roy moom ñaari génération la moom ni ma koy waxee rek. bi ci njëkk mooy sëñ Mayib nga xam ne kuy daloo am njàng moom ngay roy ngir boo bëggee bon araf ak sa baat toog ak jekku njàng mi moom ngay roy ak Abdou Khadir Gassam mi nga xam ne na ma la ko waxee woon rek moom dañu cee tegtal ne ñu roy leen ko moo tax ñu ci roy ba ndax roy ko dana tax sam njàng gën a yàlla yu gën a yaru moo tax moom day tënk am njàngkat moo tax moom tamit ba fa bokk ci ay daajam yoo xam ne dañu koy jàng waaye jàpp créé guñ nag benn daaj boo xam ne ñun ñoo créé suñu bopp parfois nag danañ jël daaj mu xaw a mag mi am na mu ko def wala soit loolu bu ñu ko naroon jàng dana compliqué ñun ci suñu dégg-dégg bu ndaw ñu am nuñ ko defee ba mu gën a comme sindi di suñu Moussa Diop bañ koy tënk mag bi dane waas bi lana halayna mais dañ waas bi lana halay naa rabbi afiyatan nga xam ne ni mu ko jàngee dafa day xaw a jafe. day jafe ngeen jàng ko kuréel waaw léegi nag booy dégg da nga koy tënkaat daa ne wa asbilan lay naa rabbi afiyatan wahab lana qasda fi daarayni yallahu waaye maa ngi dem wa asbilana alayna nga xam ne loolu bokk dafa xaw compliqué bu loolu moo ñëw sax ci li laay réblissé fii nii boo yow mu koy jël di ko tënkaat faaw nga tënkaat ko noo xam ne kuréel gi da nga ko jàng mooy muhammadun xayru man mi da kaa def waaye ñoom comme daanuñu tim téere dañ daan da kaa def ngir xam fan la toll ngir bëgg bayit bi ñëwaat mais fii nii doo jël royal lo mais da ngay jël ane moo ndax dafa yàgg
dafa yàgg loolu kenn du ko ji da nga naan waaw moo tax da nga naan muhammadun xayru man yamsi jaari jàll waaye boo ne man njàng mi dana runge mbaa kuy déglu dana xam ne lii xelluwul waaw loolu la dëgg la sëriñ Fallou yaakaar naa loolu leer na ci wàllum njàng mi ci xayma jamono bi ñu toll nii ci wàllu njàng mi gone yu bëri bëgg nañ njàng mi waaye xëy na am na ñoo xam ne dugg nañ ci te xamuñu yil lay njàng mi dëgg-dëgg wala àq ji nga xam ni njàng mi yelloo na ko wala itam doxin wiñ ci war a dox waaye njàng mi boo ko doon xayma ci démb njàng mi nga xam ni ci jamonoy sëñ bi lañ ko doon jàng ba fii njàng mi agsi tey ci wàllu kuréel ak rajas ci xayma maanaam ban tolluwaay nga gis njàng mi fi mu ne nii waaw sëñ Maam Thierno laaj nga laaj bu am solo te neex ma dama koy wax naan dama koy tuddee sax njàngum démb ak njàngum tey li leen wutale dafa bëri lool mooy njàngum démb maanaam ak njàngum tey li leen wutale mooy njàngum démb ñoom sonaluñ seen bopp lool ci neexaay baat ba mu ëpp waaye gën nañoo sonal seen bopp ci njàng mu wér ak araf yi nga bàyyi ko xel ni ko sëñ bi binde ak arabisant bi bëgg a ñëw bëgg a dégg mbindum sëñ bi mën cee jëriñ bu dee njàngum tey mi nag dañoo gën a focaliser maanaam ci neexaayu baat waaye dem ci yàq maxaarij bi nga xam ne dañuy topp seen baat la ñuy topp seen baat lu mu lay imposé la ñuy def duñ topp araf yi mooy mel na nga ne yaa xayra dayfin ata bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhibam nga xam ne mim ba ca kaw ñooñu bëri dañ koy jàng dañuy jàng dañ ko jàng xiibam waaw ñaari masque yi nga xam ne loolu fii ni tey kuréelkat yi koo ko cuqoon loolu xamu ko sax pour maam mais dégg ji mag ñoo xam ba tarhiban la ñuy jàng waaw waaye xiibam wala wa salli may xam dañ koy màdda ci biir yooyu fii ne jàngum démb ak loolu li leen wutal mooy bu démb dañ doon bàyyi xel ba ci sëñ meem sax boo koy dit day mel ne fu ñu ne taxaw dafay taxaw taj fu ñu indi sadd mu indi sadd ba mu lu wér bu dee ñun tey nag moom dañu dem léegi neexaay baat bi dañ gën a topp ak sax dañuy jéggi woy yi mooy woy yi bu fa waroon nekk fukk dañuy yégg daal koy def fukk ak juróom boobaa rey nga njàng loolu nag mu wute démb bu démb njàng ba dafa yem ndax dañ koy jàngee noo xam ne ku koy déglu dana dugg sa xol te du déborder dëgg la waaw loolu daal laa ci seetlu moom waaw kon ci xayma njàng mi mi ngi jëm kanam ci yokk waaye qualité bi moom qualité bi dafa des ndax quantité bi léegi mu ëpp ndax am ñoo xam ne xëy na bëgg nañ ci dugg nañ ci mais problème micro moo leen sonal micro diw loolu da ngay jàng fii nii am na ci jàngkat yoo xam ne boo leen fëggoon xaaju guddi kenn suñ ma sàmm bu wér duñ la ko ab dàncoon lañ leen jox ndax loolu ku la ko jox rey na la nit ki li nga war a jël produit ko mooy birit bi lu baax li lañ la war a njëkk a jox ba pare ba nga toog ci ba léegi nga doog a jël ay dàncoon ndax mag ñi dàncoon ni daanañu tëb def ko ci biir njàng lañu jàng ba njàng moo leen yóbbu ci loolu yëg-yëg bi ñoom tëyuñu ko ay xalxan ay taxaaloo ay yooyu ñu def ci ba ci yi sëñ may ba ci madinatu hilmin nga xam ne sëñ may bi ci biir kaa def yëg madinatu ilmin murtajan min latun nekkul moo ko programme mais njàng mi mooy dox am na ñoo xam dañuy bàyyi sax original ba dañ koy bàyyi jàpp loolu bëgg a def lépp loolu nag ku ko def jël loolu lépp def ko njàng mi après yow sam njàng day des waaye fii ne tey boo doon jël da nga naan madinatu ilmin murtajan min latun lana maa ngi noonu la ñu ondale jari'un wa munjin min sunubin wa min sulmi xam nga ngay tudd xaraf yi mu leer ba pare woy ko waaw dina léegi bu dee ñi nag maanaam lu fulu ngay dégg doo dégg dara lu set te loolu boo koy jàngal kilifa gu xamum njàng dana xam ne yaa ngi damm araf bu baax a baax ndax ki ñaan soxna may ca Daaru Salaam di waajur Cheikh Abdou war ngaa xam jàngal naa ko sindi di mu ne ma man de njàng mi dégg naa ko wér na ak ni ko sëñ bindee noonu nga ko jàngee man alhamdulilah loolu rek mooy li ci am solo alhamdulilah jërëjëf Serigne Fallilou ni mu ko waxee mel na ni ku dégg sax ni muy jànge da nga xam ni am na lu mu xam bu wér ci njàng mi te loolu nag pëseef rek la nit ki li nga nekk di ci yëngu te man cee jëlee ngërëmul yàlla da ngay fexe mu jaral la nga sonn ci te sonn ci nag ña nga xam ni ñoo la ci jiitu woon daan ci liggéeyal Serigne Touba ba làq ci ay ngërëm ba ngeen dégg sëñ bi wax ci ay wax yu bari
ci ku dégg xisab sëñ Buuna boobu sëñ Ibrahima Fall Buuba ak jëmm yu mel ni sëñ Mayib Guèye ak ñi topp seen gannaaw ñëpp la xew ci seenu ko mujj ci war na laa soññ ci nga xam ni li ngay def ni mën nga cee jëlee ngërëmul yàlla nga gën koo fonk nga gën koo waggar te bañ koo jàppe rek maanaam lu jamono andi lu jamono andi mooy loo xam ne day xew ak xewi mu nekk modd kon ngir man a daje ak li ci sëñ bi dël ci képp ku nekk ci xasida yi mooy nga jàppe ko jaamu yàlla te di ko sellal te yàlla tax biir ak biti beneen bi ci des sëñ Fallou mooy bari na ndaw ñoo xam ni bu ñu duggee ci jàng xasida rek dañuy sàggane njàng ma nekkoon dañ doon jàng daara wala doon jàng école dañ koy sàggane wala itam dañuy sàggane métier mañ nekkoon xamuñu ni xasida yi ngir ñu gën cee mën a ne dañ koy boole ak métier waaw loolu itam aje na jàngkat yu mel ni yéen ngeen wax ci ak ndaw ñi ngir ñu gën a fonk métier yi ñu nekk wala njàng ma ñu nekk ngir boole ko ak xasida yi waaw laaj nga laaj bu am solo ndax li tax gëstu sax mag ñi ci côté boobu mu am solo mooy mag moo ci topp amoon na métier Serigne Mayib amoon na métier Serigne Cissé amoon na métier kenn ku nekk métier moom maanaam xasida yi mooy da ngay nekk sa tool ba mot nga ñëw nekk ci xasida mais bàyyi ñëwoon seen métier ba ñu doon def ñëw ko ba pare loolu ndaw ñi di ñëw dañ cee war a jànge bind ndax ñaar yëpp nga war a boole mooy liggéey bi ak jàng xasida mooy tax yëf yi nga nekk ci liggéey mixé loolu nag ndaw ñi ci jamono ji war nañ leen cee yee xamal leen ñii ñuy roy amoon nañ ci luñ nekk ñenn ñi menuisier lañ woon ñenn ñi tailleur lañ woon waaw ku mel ne sëñ Cissé da daan dawal sëñ Basiru chauffeur sëñ Basiru la woon am na ci koo xam ne menuisier la woon dama jàpp ak ñu bëri kenn ku nekk am na loo doon def mais dañ daan nekk ci tool yi ba mu mot ñëw bu ñu wàccee ñoom xasida lañ daan noppaloo lu yéemee ngi noonu mooy ñoom bu ñu sonnee ci xasida la ñu noppaloo mooy da ngay liggéey ba sonn boo sonnoon rek booy noppalu nga nekk xaaral ma jàng xasida nga xam ñoom Sëñ Tuubaa rek mooy tax ñu jàng xasida Sëñ Tuubaa rek mooy tax ñu jàng xasida bu fekkee ne nit ki nag dafa aj xasida yi ci oto bu mu war a war ak kër gu mu war a tabax ak soxna su mu war a takk ak dépense bu mu war a dépense loolu yaakaar naa ni day metti njàng mi mën naa manqué njàng mi ndax loolu mooy indi nit ki na waroon jàngee tey xasida mu sell waaw day ba pare day dem topp léegi ci modd bi léegi day dem ba mel na kuy fooyam yëfi mën naa dem sax bay dar ab musicien di ko jàngal kooku xamagul ndax dañ ne nëndu buur kenn du ko tëggal baadolo léegi nag loolu moo lay dugg ndax bëgg lu yomb loolu ak tey ji ñàkk xam valeur xasida ak ni nga ko bëggee lu yombal loolu mooy waral yow xasida yi na nga ci waroon jox wàccuwaay bi àq bi ak sàmmonte gi sa yoon nekku ni bërëb bu la neex nga jàng ko ay soxna yu muurul nga jàng ko seen wet surtout si dara léegi maanaam yan xeetu daaj ci ku mën a ku bëgg a mën a jàng yan xeetu daaj mooy yoo xam ni su ko mënee mën nañ ne mën naa jàng ak yan xeetu daaj mooy li gën a jafe ci njàng mi waa man kay nee naa njàng moom yii la kuy njëkk a formé moom li ñu lay njëkk a wax mooy sëñ Massamba yi moom mooy mbaas bi ba pare kooku moom ci lañ lay tàggate ba balaa dara xew léegi nag buñ paree ñëwal yow ci benn ndax suñ Mayib moom mooy li ma wax mooy dafa mel ni faatiya la ci biir jàng bi mooy suñ mooy jàng xaraf waaw moom faaw ñu jàngale ko ngir yow nga mën a boo ko jekkoo après da ngay dugg ci njàngam sëñ Massamba ndax moom li mu doon jàng sëñ Massamba la moom génnul sëñ Massamba léegi nag moom am njàngam boo ko jàngee da ngay mën yuuxu da nga mën araf sam njàng dana wow koŋ ndax suñ Mayib ku dégg li muy jàng dafa wow koŋ waaw dafa wow moom waaw day bala moo sóoraale woy wi day sóoraale araf yi day sóoraale araf bi ba pare araf yi ndax boo déglu ci kii ci sélection sëñ Mayib bi mu jàng ni mooy leen xaadam maam ci nga koy gën a da ngay gën a waaru sax ci yàlla ni muy indee comme tuwassilu aqlaami ilallahi xaabidan bila xalwatin wallahu abqaaka ma ahna nga xam ne moom nit ko fa woy bi sax du ko gudd moom day topp araf yi moom bëggul ndeysaan waaw wala mu ne waaytu xuluman nafihatin bi lafsikun xam nga nit mën naa ñëw di wax waxaytoo waaw bu doon jàngal buy woy ne loolu nag sëñ Mayib loolu fekku ci waxaytu wala mu ne man maa dégg janaan bi mu jàng mu ne comme lam yaxfa indal muminin kawnuki bal mushinin gis nga sàdda googu mu ande xii waaw nga xam sadd googu mu indi sadd baagoogu yow sëñ yow maam Cerno yow li wax léegi nag loolu moo tax fi ni boo ab jànk daa war a jëlloo li ko jàng ngir xam
léegi bu paree bu jugee ci yooyu dem ci benn sëñ Moussa Diop dem ci sëñ Moussa Kewe dem ci sëñ Mouhamadou Lamine Guèye maanaam ñu raflé wuñ ñu roy waaye bu dee ci génération bi mujj yooyu am na jàng yoo xam ne boo ko jëlee doo am repère ndax jàng yi maanaam dafa mot sax yow mi koy jël di roy nga xam kooku cosaanam mais sëñ Moussa Diop ñooñu nga xam ne ñii sëñ Fall loo leen defar sëñ Ali Fall am jàngam dalay tarbi dalay yar ndax moom xam nga sëñ Fall loo ko ñaanal am na sax ñu ne dafa amoon xawoon am wéra di xel tuuti waaye sëñ Ali Fall ba muy jàng di jàngal sëñ Fall bis dafa ñëw jàngul sëñ Fall ne ko sàllaaw de tey xam naa jàngoo mu ne ko damaa xaw a soj mu ne ko ni ma xamee yow jàngoo mooy boo daan jàng malaaka yi dañ fi daan fees del sëñ Ali Fall daan ne comme loolu la ne man bu ma feebar rek bu ma feebar damay ñëw jàng loolu tamit war nañ kaa roy léegi xeetu njàng yooyu sëñ Moustapha Diop léegi dafa am ku duggaat ci ñoom mooy ki may wax rek Gassama daa ñëw na moom raxtal leen ñoom ñëpp di leen roy moom laa bëggoon wax sax ne génération bu mujj bi ñu nekk ni ñoom sëñ Abdou Khadir Gassama royukaay la ci ñoom royukaay la ci ndax pëstéefam ak itam maanaam li ñuy wax ni maanaam gëm ni moom mën naa topp ci tànk mag wallaahi ba foo bu leen gisul bu yeggul ca ñoom it raw ay maasam moo tax daajam yi mu am yëpp ci passé boobu rek waaw te li nga wax dafa am solo mooy fii ni ku dégg Gassama ñi mujjee juddu 2006 jëm ci dañu jàpp ne Gassama ca mag ña la bokk te Gassama waaw xamuñu ne la yàggul sax waaw 2006 la ne léegi li ko may passé googu mooy roy mag ñi fii ni bu la jàngale sëñ Mayib nga ne sëñ Mayib la Gassama bu la jàngale sëñ Moustapha Diop nga ne fii ni comme waxtu mi ngi sori sax ma baaxewaat ñu ci benn daajam waaw xanaa ma jël alaay ni xam ne yooyu la mujjee jàng ci université ndeysaan xam ne moo ngi tàggatoo ci feebar mooy la in qarrani man xarsan wasidan fama qarrani man xaadani bit takarrumi alayya law ilman muxtaar li hudan wa urdi bilayaati sirna maanami barke borom Tuubaa waaw daaj bi lii de yaakaar naa moom am na solo lool ndax itam xam naa ni ci Touba EZ TV faw dinañ jël sëñ Fallou maanaam mu def ay leeral ci daaj waaw yoo xam ni incha allah spécial leeral sëñ Massamba sëñ Mayib sëñ Moustapha Diop Moustapha Kébé soxna Fat Dia 78 71 yëpp dafa mat a leer ay daaj yoo xam ni gone yi yu bari xamuñu ko daal ñi soreegul ci njàng mi xam nga njàng man li ma ko jàppee mooy mbir mu mën a doon noonu la mel am na ñoo xam ni dañoo jàpp ni njàng daa mel ne du xam-xam boo xam ni boo duggee ci njàng mi rek mën ngaa mel ni di concurrencer ñoom si Ablaye Diop wala jàngkat yi nga xam ni bu dee ci wàllu kuréel nga ñëw rek tolloog niveau ñi nga xam ni ay jàngkat yu yàgg ci njàng te loolu mënta nekk de maanaam nit ki de boo dee doog a tàmbali da nga mel ni ku dal ba dalee ba far ijji nga war a def fare ijji jéem a mën a jàng xaraf nga dëgg de day war a jàng ndànk di jël ñaari bind ak ñetti bind ba mu yàgg ngay jël page dem ba mu yàgg nga mën a jël suma def rubo nisif ba mën a jël ñetti isib ba mën a tari fukki isib bay beex ba mën a xëy tarikaat ba mën a xëy it bind ko te doo ko yooyu yëpp nag itam xam-xam la mooy dafa am ay hiérarchie maanaam da ngay tàmbalee fii bëgg a dem fii boo bëggee dem fii nag diggante bi da ngay war a xam lu la fi mën a yóbbu waaye nag xëy tàmbali rek bëgg a dem sans mënta nekk waaw gi sa baat neex rek nga bëgg waaye xam-xam bi war a am ci njàng mi moom boobu boo ko amul day nekk baat bu neex bu ko xam-xam gungewul du dem waaw day nekk jafe-jafe waaw moo tax leeral yi am solo gone yi ñu bari na tur yu ñuy dégg mënuñ ko boo leen waxoon xaajaleel ma 78 ak 71 rek jafe-jafe day am laaj yi du jeex laa ci ak 78 rek laaj yi du jeex laa ci jox waaw wallaahi day am wallaahi day nekk jafe-jafe am ñoo xam boo tëboon tam ni leen jàngal leen ma sëñ Cissé jafe-jafe lay jafe-jafe bu mag lay doon kon yooyu dafa mat di leeral sëñ Fallou xam naa ni yegsi nañu ci mujjantalu waxtaan wi ñoo ngi lay sant bu baax di la gërëm di ñaan sunu borom mu yàggal la fi loolu nga ànd ak wér te sa yéene ci xasida yi sunu borom mottali la ko ba nga am ci lu kawe sa jot darje Sëñ Tuubaa bëgg nañ lool nag ci buy si gi xam naa ñu jox la nga wax kàddu yi ngay tàggatoo ci jotaay waaw
kon xam naa tàggatoo ak moom li ñuy njëkk a def rek mooy njëkk a ñaanal Sëñ Muntaxa ni ñu koy waxee chaque jour mu yàgg fi loolu te wér di soññ sama mbokk jànkudu xasida yi rek waaw maanaam ñu gën a farlu ci roy mag ñi bi ma ci tëjee rek sëñ Mayib Guèye ba muy jàng mooy bii ci feebar la ko fekk waaye booy déglu bande bi da ngay teg ne ci wér la ko fekk kon ñun war nañoo roy loolu bañ rek lu ñu xuri rek ñu ne tey du ma kuréel kon daal xam ne karaamati xattu yee di la suñ wax sama karaam mooy sama mbinu loxo kon ñu farluwaat te jàppal xale te sellal ko rek barki borom Tuubaa jërëjëf Serigne Fallou jërëjëf itam yéen ñi nga xam ni yéen a ngi doon bàyyi xel di gërëm bu baax Serigne Cissé ci caméra bi di gërëm Serigne Moustapha ci réalisation yi gërëm sëñ Habibou Diop gërëm mboolem équipe bi yëpp di sant ñëpp di gërëm ñëpp di leen jox dig daje ci beneen jotaayu xasida ak beneen jàngkat wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.